السلام عليكم ورحمه الله مبوك انترنتي نيغي نوي نييب دي زيار نييب دي بالو نييب اخ دي لين بال اخ دي نيانا نييب جامو دي كو ساكو سيين دي نيانا نيغي خام نيغي تدي سي لال اوبيتالي يالنا نفا سوني بروم بي جيلي نيغي خام ني نيغي سي بريزون يالنا نفا سوني بروم بي جيلي سي باركي القران الكريم اباركي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تاي ناي نييو فيغا خام ني موي بايا دك بيغا خام ني شريف محمد عبد الله ايدرا في لي ديف زيار بيغي ديف موي زيار بايا mom nañ ñew tay ñew set ci ñinga xamni ñoy dekk mbokk yi nga xamni ño fi nek ñew set ci len defal len ñu def ben annonce bi nga xamni inshallah rabbi pour ñepp ñu mëna préparer li nga xamni moy baaya bi ndax defu ñu ko won daw ren inshallah ci katanu suñu borom bëgg nañ ko def ñi and ci ak ki nga xamni moy suñu PDG di général Ibrahima Badoua Dramé ñu and ci aussi ak ki nga xamni moy Samsudine di dom Cheikh Mohamed Abdallah Aidara ñom mom lañu andal donc duñu def rek ñu xaar ñi nga xamni ñoy wa village bi ñu genn ci inshallah ñu waxtaan ak ñom li nga xamni moy walu baaya bi ñu waxtaan ci inshallah rabbi ñu def ben annonce bi nga xamni ñu wote ku nekk sa mbokk fu mu nekk rek ñu def wote bi ñu wo ñëpp rek si li nga xamni moy baaya bi inshallah rabbi ngeen topuma rek ñu dem setane ji ñu won len lepp li ngeen xamni mo fi nara am tay inshallah rabbi avec Badoua TV tout est possible top len ma rek ñu dem setane ji ko inshallah rabbi wa kay mbokk yi yene gis li nga xamni moy case bi li nga xamni fofu le Cherif Omar Aidara don nek ki nga xamni moy wajur Cheikh Mohamed Abdallah Aidara fi la fi mo nekkon brebom bi nga xamni fi la don jamo yalla di fi def ay ñaan gis ñen breb baangi ni batay breb baangi ni dara jottu ko ki nga xamni gis sak ane bu ñu ñew fi nga xamni moy baaya ki nga xamni moy Cheikh Mohamed Abdallah Aidara ah ñi nga xamni ñew yeb fi lay ñew ma sha Allah di fi def ñaan kon nak mu nekk histoire bi nga xamni c'est historique non lañ leen ko mune waxe di nga xamni breb bi depuis ki nga xamni moy Cheikh Omar Aidara bimu genné aduna ba tay breb baangi ni dara wakku ko ni ngi machallah mu nek fi nga xam beurep bi nga xam ni beurep bu jamo bu nexe jamo yalla parce que ki nga xam ni moy Cheikh Mohamed Cheikh Abdallah Cheikh Mo Omar Aidara fi mu don jamo yalla tay mi ngi ni beurep baangi ni tay mën nañu wax lepp lo ñew ci beurep bi ñaan ko fi suñu borom bi defral lako ndax ki fi nit bi fi nekkon nitu waliyu la nitu ceto mën nañu wax sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam la mo fi doon jamo yalla kon lu fi way jamo rek suñu borom bi defral lako ndax waliyu kamin mo fi nekkon di Cherifo Omar Aidara di wajuru ki nga xamni moy Cherif Mohamed Abdallah Aidara ginaaw buñu sante yalla di julli ci sang sang yi di sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam sax degon nañu tuti nga doon dugg ci li nga xamni moy histoire presque dekk bi ndax histoire Cherif Omar Aidara nga wax ñu ci tuti kan mo nekkon Cherif Omar Aidara te degon nañu aussi li nga xamni dekk bi sax nekk wi won fi fa la nekkon loolu yëpp nga indi ñu ci tuuti leeral waaw jërëjëf soxna si li nga wax dëgg la insha allah boo ma laajee histoire dëkk bi dinaa jotali ci li ma xam donc dëkk bi fii nekkoon na dëkk bi nga xam ne dafa tàngal loolu lu tax man la dafa tàngal loolu ñetti nit ñoo fi doon fanaan parce que pourquoi ñu fanaan fii ñoom bu demee ba guddi rek dañuy jël maanaam seen njaboot yu ñu dem fanaan ci yeneen dëkk yi parce que fii boo fi tëddee rek bu la yàlla mayul rek boo moytul bala suba di nga am problème donc mu dama bu yàgg ñu seetlu ñu ne fii moo ay yoonu seytaan la ñoom ñoo fiy jaar donc dëkk bi mosoon na nekke mu tas ngir problème boobu donc dem boo yàlla dogal yàlla indi fii Cherif Omar Aidara mooy papa Cherif Abdallah Aidara mais dafa fekke fii ki nga xam ne moom la ñu woowee Thierno Aliou Mbaalo Thierno Aliou Mbaalo moom moo fi nekkoon ak sama papa Sambayel Balde ak Cherif Omar Aidara daanaka ñoom ñatti ñooy nga xam ne ni ñoanam ñooy nekk fondement dëkk bi ñoo sanc dëkk bi
ndax buñu fi ñëwé dafa fekk non kon lima la wax rek képp ku fi nekk ak fa njabot bu démé ba ay timis da nga leen di yobbu ci manam dekk buñu wax saaré paté wala ci yenen dekk yi ñu fanan fofu yow nga magi manam ñetti magi yoy ñu fanan fi yalla dogal nak Serif Omar Haydara dafa ñëw wote fi yalla ñaan fi yalla def fi lu mu mën ba loolu yépp dañ bu mu dañé nak nit ñi commencé ñibi ci ndax fi mo nekkon na dekk bi nga xamné toujours manam pour dejj bi da fi daldi bari toujours motax nit ñi ragal parce que bo démé fo xamné toujours say njabot day daldi wañé ko ken bëggul loolu mais yalla dogal fi ñaanu Serif Omar Haydara mu ñaan fi ba mu sédde de day dem fi ay 10 ans yo xamné ni même xalé sax du fi dé ndax yalla dogal loolu ci mom moko fi ñaanul aussi tamé dafa nékkon dekk bi nga xamné dafa bariyon ay luy maté yu melni ay yoo yu melni ay yenen lool tamé daanon na nek fi bo nit ñi daan commencé ragal fi parce que nit ñi bu doon waat den do wax ah buma deful ni wala bu melé ni yalla nama fanan baaya ndax ñom dañoo xamné ku fanan fi rek bo moytu di nga am problème motax na yalla dogal mu ñaar ci fi dema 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 bo xamne nit ñi yépp delu ci fi nani li malay wax ni dekk bi dafa wagné ko mais ñaari fukki kër ak yu tek mu ngi fi bo gisé lool nak ñun dinañ soppi ay at nga xamne ni même xalé sa bu ndaw manam du fi gaaw dé kon xam nañu loolu Serif Omar Haydara lu fi am lu fi ñaan yalla ak lu fi woté ak lu fi liggéey yalla nangul nako motax ñun ñepp ñun juddo fi nekk fi ak ñima mag ak ñima mag parce que dekk bi depuis ñu sanc ko ëpp na manan juroom ñetti fukki at donc bo gisé loolu lepp ci ñaanu Serif Omar Haydara lu fi nekkon ay nakare men ay problème ndox ak projet yene dekk mom ay jaf jafre mo fi nekkon way yalla dogal loolu lepp dañ na ndax kër go fi gis rek yalla dogal na am ngeen sen ten am ngeen lepp ndox bu nek mo fi ne bu ren sa ñaan bi gannaayo ko parce que am nañu ay tiyo ndox de dem fi daaj ay robne ay yenen ak yenen dina ñew waye nak bu sobe li nga moy li nga xamne histoire bi nga xamne Serif Omar Haydara baaya dafa ne kon fi ci dekkay et ci dekk bi yep keri ku am problème bo fi ñewé lo fekk rek boko fekkul boko fekké dang koy jël rek ndax mo lu mu am rek mu joxé ndax amon na fi jamono suñu papa momako netali né dafa amon ben goor ko xamne ni mom kéram ndiki wul añul mu ñew wax Serif bi bobu jamono bobu amna benen jabram bu mag bu ñu wax Yassine mom mo tammi nekkon na fi mo danaka mom moy aw keer gi mais bu mu fi nekké koku wakku problème bi Serif bi wo Yassine moy jabram moy soxna Serif bi mu woko ci nek mu nekko gis nga ciéb bi ngay soussal ci inde bi fofu ci wañ bi benen ciéb amul légui nang ko jël nga soti ko nga défar ko bu mu bax nga def ci mous nga tak ko nga jox waji mu dem mais bëggul manam waji xam ndax luñu waron añ ci ñom ci seen bop mom la fi mayé mu yëkëti loolu may ko mu jox ko aussi tamé mu bouger ko bu mu génné dekk bi mu ñaanal ko mu déllu ci tok moy nekkon ki nga xamné ni lepp lu mu am rek lepp lu mu am da koy joxé mom bo dajja mom rek nga ne ko mbubbu bi la bëgg bi rafet na da koy simi bu dé amna benen bu nekk ci suuf wala bu ñël kala bi sax mu la xasse ko mu jox la mbubbam kon ku mel non mom dañu xamne nit ko nga xamne ni yalla moko sepiti nit ni indi ko fi ci baaya ndax nitu yalla la mom non la melon yalla dogal nak bu fi nekké ak nit ñi tamé gis lolu ci mom xam lolu ci mom kër gi amul won sax guddé ak bëcë ak waxtu bu bëgg rek da ngay ñëw fi nga wax fa soxla mu faju nga dem mom tamé bu fi amé ay gan ndax nit ñi ñom ñëpp ay talibé lam ñu nekk ci dekk bi bu amé ay gan day genn rek yoon bu mu genn rek bu dajé ak xar bu dajé ak bey bu dajé ak gina mu japp mu ñew téral ganam bi ndax mom dafa jappé won ndax dekk bi daf ko joxon dafa joxon bopam dekk bi mu soufé bopam mu waccé bopam té mom yalla fu mu ko défé ci manam fu mu kawé mom gisul fofu bopam mais dafa jël bopam dekk ko ci souf motax nit ñi tamé jappé ko mom moy suñu sëri mom moy suñu sëri mom moy suñu lepp motax bu génné bu amé gané bu génné lepp lu mu jappé nit ki fi bopam borom kër gi day contane ko xamné tay mom sëri bi lu ma défal mo xamna ndax te yeg nama nak jël na sama bey wala jël na sama xar di dem ganusé ay ganam comme yeg nama ci dekk bi non la meloon ci wa dekk bi musu fi am ben problème a digante am nit ak nit dédé lool musul am mom mën nga ko def mu jéggal la mu bal la waye bo défé dekk ndawum rek da nga ni jotanté ak mom mom non la meloon ci ñun li da jotina xam ci série bi waaw
waakee mbokk yi ñoo ko déggandoo di ngeen suñu papp ji li nga xam ni wax na ko si histoire li nga xam ni mooy histoire dëkk bi macha allah Cherif Omar nekkoon nitu diine nitu l'islam di doon doxoo lu bëri si wàllu social macha allah ñu koy ñaana yàlla yàlla na suuf oyof si koom si barke alquranu karima barke sayidina muhammad sallallahu alayhi wasallam waakee mbokk yi li nañ leen indi doon tey ñu amoon mbégte ak kontante di leen teewaloon fii xarit ya soppe yi ñu ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal di sant sama ñaari cameraman maani di Ousseynou Wakh Assane di sant suñu PDG di général Ibrahima Badoa Dramé di sant sama yaay di ko gërëm di ñaanal sama waaju bu góor yàlla na suuf oyof si koom ñu ngi leen di jox dig daje si beneen numéro sur Badoa TV.